Serigne Abdoul Aziz Al Amin nga xamante ni moom wax dëgg yàlla tànk yi waajur bi jëloon la jël ba bërki dem rek ci li nga xamante ni moom la ñu àndoon ak El Hadj Doudou Kenn Mbaye ci sargal bi teew na fa lépp lu xew ci xadara bi mu ngi def effort di ànd ak ñi mu am di ci teew kon nag Serigne Pape ñu bàyyi la nga yëkkati say kàddu. زرفت عيناي دمعا سرين عبدو دمنا وبكت قلبي محبا سمت أذناي حزنا ولا ألسن بك متحقا يا أبا المصطفى يا عبد العزيز فاك بالعز فقرا وديانة borom usura bi dem na وديانة زرفت عيناي دمعا وبكت قلبي محبا صمت أذناي حزنا والألسن بك متحقا يا أبا يا عبد العزيز سنو باي بدمنا فاك بالعز فقرا وديانة borom usura bi dem na وديانة al amin dem na xayaran allah bab mulian شوقا بالحب محبا بغرامة سبا خلبا حبا والقلب شتعلا يا أبا المصطفى يا الأمين غنينا عبد العزيز لا إله إلا الله فاك بالعز فقرا وديانة وديانة حيرا الأنباء مليئا شوقا بالحب محبا بغرامة سبا خلبا حبا والقلب شتعلا يا أبا المصطفى يا عبد العزيز برام أسرة بي فاك بالعز فقرا وديانة برام أسرة بما صاح الأيطام فقدا والفقراء مليء حزنا الأمين ها أنا طلب بفيودك ما تدينا الأمين ها أنا لا بهداك مس تخمنا الأمين جئتك فهداني نورك جهرا يا أبا المصطفى يا واو عبد العزيز
العزيز لا إله إلا الله كفاك بالعز تواول جوين الله وديانة borom usra bi mooy saaxal aytaam faqda wal fuqaraa li udhuna al amiinu haa ana talaba bi fuyudika ma تدينا al amiinu haa ana talaba هداك مس تخمنا الأمين جئتك فهداني نورك جهرا يا أبا المصطفى يا عبد العزيز كفاك بالعز جوين الله وديانة عبد العزيز منحت عيذا بالنور مزيجا بهداية والسماحة رشدا علما وهبتا يا أبا المصطفى يا عبد العزيز كفاك بالعز جوين الله وديانة أصبحت أسمع ستقول تليفون سوني يوم فجان أخبرتني أبدو دمنا ديدت كي الدين رحلا أسرى بجالنا دين دمنا سطور زبا ngor dem na sellal tabi'a papa dem nga tarakta waaw jommi jaaxle ngëlëm shadida dina dem na sutura zaba ay ngor dem na sellal tabi'a papa dem nga tarakta waaw jommi jaaxle ngëlëm shadida moo tax ñun ñi fekkewul génn àddina Serigne Babacar keroog ku ñëwoon ci bisu Serigne Abdou Al Amin ba di nga xam ni Serigne Abdou mooy Serigne Babacar fa Serigne Babacar faatoo fa la faatoo fan ko sange fa lan ko sange nanu jaarale woon alxalifa noonu lanu jaarale al amin sidi keroog ba ni wàcce al amin ca kaw taax ma jullit yépp ña nga jaaxle ña nga naan allahu akbar yenu yen bi billahi kullan bisabri wal xilmi bari ngor yaa wutu sa baay ba jara teg tànk bi ci tànku xalifa sëriñam wutu Cheikh Tidiane ak Mansour maama Abdou Kaza Jamila yaa wutu yonent bi dëgg la baay wutu Cheikh Tidiane ci diine buur
bi yàlla sàmmal Serigne Moustapha ana soppi Serigne Moustapha Sy Al Amine buur bi yàlla sàmmal Serigne Moustapha ana soppi Serigne Moustapha Sy Muxtafina buur bi yàlla sàmmal Serigne Moustapha ana soppi Serigne Moustapha Sy jàmbaar la buur bi yàlla sàmmal Serigne Moustapha sàmm Sidi Ahmad dëgëral Papa Khalifa mooy taawu Abdou Serigne Cheikh doom la caam yaa Cheikhi Moustapha Sabra la ta'zan yaa Cheikhi Moustapha Sabra la ta'zan يا شيخي مصطفى صبرا لا تحزن قلتي تخوى بايا ميجي باخي فوقستو بالله دوين وصلاة الله سلاما على النبي رسولا آله وصحبه كرما هم أنجم ديني حقا الأمين دمنا الأمين دمنا الأمين دمنا شبايبا الأمين دمنا الأمين دمنا شبايبا الأمين دمنا شبايبا أسرة الأمين جدنا الأمين دمنا أسرة الأمين جدنا الأمين دمنا الأمين دمنا شبايبا الأمين دمنا أسرة الأمين أسرة بجدنا الأمين دمنا أسرة الأمين جدنا الأمين دمنا الأمين دمنا شبايبا الأمين دمنا الأمين دمنا شبايبا الأمين دمنا